Top. Ok, on y va. tey yow du ma nuyoo. Pourquoi? dama kontaan nuyoo ma. yaa xam. sama xol sedd na samay kontaan naa. On s'en fout. lekk sa xol bi xam naa ko. yëgul ma ko sax sama yaram. ma laaj la quelques questions. da ngay poser question loo laaj naa tontu. lu tax nga ma Sonko. je ne vous réponds pas. dama lay laaj. ma ne bu ma ko laajatee laa wax. lu tax buy wax mel ni dof mu naan poudre. tontuwuma la. lu tax. li may laaj. lu dafay ñàkkal fayda. yow mosoo am fayda sa bopp. Mais c'est honteux. xanaa mënoo gëm yàlla te bàyyi Sonko. tànk bu mu jéggi ba rof teg ci beneen. kanamu fenkat nga yor. sol ko ak fenkat nettali nga nettal ba nettal sa bopp. digg naa da ngeen defaat recours. oui. te ngeen noppal seen bopp. ñoo bañ. seen avocat chinois bi ñenn ñëwul. bu chinois ñëwul mu ci baam. day ngeen si gën ak seen dossier. ñu duma ko. ngeen ñëwaat Dakar. ñu duma ko. te su ngeen delloo Cour suprême. ñu duma ko bu gën a métteeti. ça c'est bien. wax leen ndax mu gëm yàlla. Macky Sall defe naa dafa gëmul yàlla moom ci bopp. Sonko dina bokk incha allah. moom affaire am intéressé wu ma. intéressé la te mën la fi. 2024 moo jiite réew mi. waaye moo xam. waaye moo xam. tey sax daañu jël suñu fiche de parrainage. buy jëli ceebu jënam ak wala bu jëli mbàjj wala ci sama yoon. allo. wala kano. DG yaakaar naa dina ko jox tey jii. non. te loolu mooy dëgg sax. fu ko bind. yow li ngay wax fu ñu ko bind. moo la wax bul wax de. dafa rek. te ngeen yaakaar yéen ma inventé. dafa yomb toog rek nii di fen dafa yomb. Sonko day bokk. loolu ko waxul dëgg dama ni. laajuma la dara. yaa xam. yow doo noppi. li ma leen mën a wax. waxal. mooy. nawoon. fawoon. waaw. defet Ziguinchor. defet Dakar. tëb di cëppi Ziguinchor. naan day bokk. fàtte ni Ziguinchor comme Dakar. tribunal bu ndaw la. te justice dafa am ay étage comme kër yi dañu amee rez-de-chaussée premier étage ba 5e wala 10e étage mais comme ñu bëri amuñ xam-xam. mel ni yow. dof yi. yaay bu mag bi. tëb di cëppi gagné nañu loo gagné. Saka moo pare ay dof. cooto de. waaw Ziguinchor lañ gagné woon fan la mujjee. caay bay. na woon fawoo duma wat. ñaf leen fii ñaf leen fële. mu jeex tàkk. dama ni ñun dañu kontaan bi ñu xamee ni suñu justice kenn moomu ko ñu doon fenn di yàq deru justice naan justice bi Macky Sall moo ko moom ku fa dem lu neex Macky Sall moo fay am xanaa Ziguinchor ak Dakar war na leen ni juge kenn moomu leen dañ bàyyi fenn. li mën a mooy àtte dafa jaar ay yoon lu kenn mën ñaar moo ko dàq Ziguinchor ak Dakar benn àttekat mooy àtte benn juge Cour suprême juróomi àttekat yu àtte Olof Jaay nee na lu kenn mën ñaar koo dàq moo tax Cour suprême juróomi nit ñuy àtte pour xoolaat li kenn doon def waaye nag ko xamul loo jàngul doo ko tari. yow mi jàng tari woo da ngay inventé. niveau fenam yow sa niveau pour démentir ko yeggoo foofu. intellectuel la te dama jàng. yaa mën a fen. ñi jàngul droit xamuñ procédure bu leen neexee ñu kontaan Olof Njaay mu ne njëkk a fecc taxul mu jee géew Olof Njaay nee na njëkk a fecc taxul mu jee géew fecc nañ Ziguinchor xale gu Cour suprême feccaat Dakar ëllëg ñu xale gu war Cour suprême ndax Cour suprême mënul weddi boppam quand même kon juge bu jël risque ne yow mi ma gën a kawe ci kaw la nga waxtaan faalewu ma la ñu delluwaat ci kanam kooka lan lay wax kon ñii cëpp tey dama leen di xool di ree dama leen di yërëm. yërëmal sa bopp. dafa leer. sa leel bu sore. maa tey. catu
tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aime. C'est tous. C'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous.